démb laa tàkk tey ji may tàkk di fay directeur bi doon tàkk léegi daa ñàkk liggéey bu may daw ñu may tàkk yàlla na ma yàlla ci rey doo mës a toppe naan la dip dañ doon tàkk ji fay xamee xaw ma dañ ma fàtte kaa ma fàtte li leen yee booy laa woon booy bu ku laa woon laata may mag paa naan ma doo yaa tàkk ci xale yi di pop ne ma dip kuy jàpp doo fàtt. So guys, what up guys, what's up everybody, so guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may ñëpp Dagoud from Belgium, Moustapha Mané, et tous les féris de hip-hop. Sama hip hop bi mënul ñàkk parce que mooy loolu noonu. Moo tax si li may wax mooy damay wax ci Dip Doundou Guiss, aka Zoro, aka Hitler, aka Superman, aka Spider-Man, tu vois, parce que dafa wéet fu mu ne nii ci game bi quoi pour man wéet Dip fu ne nii mooy li tubaab naan him against the world moom fu ne nii moom mooy loolu quoi parce que sànq maa ngi suivre benn émission Nit Dof Rap 221 Nit Dof nee na bon ban rappeur nga fiy gis bu wax parce que Nit Dof il n'a pas mâché ses mots dafa ñëw dem strict li mën a Dip la waxal mën a gis ban rappeur nga fi gis bu xewlee doo ci gis anciens yi doo ci gis kii tu vois am ak ñëpp problème boo paree di victimiser wu pacaci quoi tu vois wax na ay affaire am street Nit Dof wax na lu ma wax leneen dañ jëwul bon léegi man li ma ci wax mooy maanaam Dip est-ce que warul jàng ci loolu noonu quoi tu vois parce que fu ne Dip gars yi ñu ngi wax ay problème ak lu brique leerul brique parce que man maa fi jëkk tam ak lu brique warul génn same day album moom Dip tu vois gars yi di wax lu leen ne te loolu laay maintenir waruñu ko def parce que ay gaañ lañ même bu dee 2 jours nekk nañ ko gaañ donc bu fekkee bu demee ba may compétition wala ay affaire rek peut-être ku nekk da nga bu nga wan ne yaa moom game bi wala yaa kii nii waxaale may Omzo ay One Lyrical ay Xeekil ak ñoom ñëpp tu vois donc pour man Dip tey ji waroon na mën a avant concert bi sax bon moo am ay principe am taw quoi parce que nit da nga ko def principe am moom xam na lu tax mu bien wala gars yi peut-être ay raison moo tax tu vois mu kiiwu leen mais tey jii musique bi business bi entertainment bi dafa laaj collaboration day tax nga mën a def lu bëri quoi tu vois boo gisee Ngaaka mu génne prison yàggul mais day collab ak mbalax maan yeeg ñëpp quoi tu vois moo tax bu defee dara day ñëw day fees doo ko sax kii parce que da koy collaboration moo koy may du question rap bi wala dara quoi donc Dip fu mu ne nii il est obligé mu génne album bu nickel pour wane suprématie ki ngam moo fi ne il faut mu génne album bu nickel te il faut mu am staff bu baax pour xam ban yoon la war a mën a jël tamit pour feesal kii sinon nañ ko désacraliser sànq sama benn boy man Dip bu bàyyi lu mu def nii tam gars yi désacraliser ko de parce que Akhlou Brick ñi dafa ay millions de vues te Ngaaka bu ñu paree bu génnee affaire yi tam Dip am problème donc il faut Dip yokkaat level bi waa Reptile yokkaat level bi loolu leen daan xalaat ngeen ko gën a xalaat parce que Dip fu ne dafa am problème de il faut gars yi kii ko parce que moom kese la Hitler dafa wéet si xare bi tu vois tey jii bu fekkoon dafa jubóo nag Omzo ñu ne Dip ak Omzo jubóo nañ mais bu ko oowee loolu business la day amitié day fees One Lyrical c'est encore aaru mbedd mu ne moom bëgg na séance Dip bu ko oowee bu ñu defaatoon benn collaboration loolu business la donc Dip fu ne nii wéet na te lii nii à ses risques et périls moom moo xam ne mu koy jural en tout cas ça sent le roussi carrière am fu mu toll nii crucial na trop foofu noonu parce que wéet na ci xeex bi quoi tu vois donc yéen tamit boo amee seen suggestion ngeen wax ko parce que faraluñu kenn quoi mais analyse moo def la rek waaw parce que link bi moom demul lu mu war a demee quoi donc est-ce qu'il doit être à la hauteur artistiquement et je sais pas défi bi na ko relevé loolu je donne ma langue au chat donc sama gars yi si commentaire yi wax leen ndax Dip affaire bi amitié bi ban yoon la ci war a jël bës leen cloche bi sama kanam